abonné téléspectateurs yi saxoo di seetaan Foot Galsen 10 nuyu naa leen di leen wax ngeen dal jàmm ci xibaar yi ñuy jagleel mercato gaynde yi. ñi tàmbalee ko France foofu taskatu xibaar boobu di Loïc Tanzi mu ngi xamle ne gardien sénégalais boobu di Boubacar Fall daanaka signé na ak club bu AS Saint-Étienne. ba léegi bu ñu sukkandikoo ci Loïc Tanzi Boubacar Fall ab contrat stagiaire la nar a xaatim ci diiru juróom benni weer. ci jamono jooju yëpp waa AS Saint-Étienne dañ fas yéene xayma mëninam bu loolu weesoo liñ nar a gis ci moom bu leen doyee dinañ ko xaatimloo contrat wu ñetti at. ci fàttali rek Boubacar Fall mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñeent jamono ji mu ngi góolu ak club boobu di Espoir bu Guédiawaye. bokkoon na tamit ci tournoi UFOA A bi nga xam ne Sénégal daf ci ñàkkoon finalam digganteem ak Gambie donte jongante boobu Sénégal jëlu ko woon Boubacar Fall lañ joxoon raayewu gardien bi ci gën a xarañ. ñi desandi ba léegi France foofu Ibrahima Mandefou doon attaquant bokkoon ci équipe nationale U20 bi moom contrat am ak clubam Lille mu ngi waaj a jeex. ci loolu sax ay club yu bari biir Europe ñi ngi koy bàyyi xel bu ñu sukkandikoo ci xibaaru waa footmercato.net FC Bruges bu Crépin Diatta ak club allemand boobu di Wolfsburg jot nañoo jokkook papay joueur bi pour mën a xam ci yan anam lañ ko mën a jëndee. Mamadou Lamine Camara doon joueuru Darou Salaam di ab milieu terrain moom Olympique de Marseille lañ koy xaarandi ci weeru janvier bile. donte sax ay club yu mel ni AS Monaco ak Anderlecht ñi ngi koy bàyyi xel waa France Football ñi nga xam ne doomu Sénégal bi ak ay jegeñaaleem Olympique de Marseille lañ taamu. transfert bile antogul wante ñi ngi koy xaar ci ay fan yu néew. ñi jeexalee ko Égypte foofu Al Ahly dina aali Aliou Badji fële ca Turquie ci club bu ñuy wax Ankara Gucci. contrat bile ci ay fan yu néew dinañ ko signé Aliou Badji dina fa fekk beneen doomu Sénégal bii di Assane Diousé. si noonu lañ ndar keppee xibaaru mercato gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni vidéo bu leen fàtte di abonné wu ak activer cloche notification pour que vidéo bu génn ngeen mën ko seetaan.